benn instant. boy su portable am na crédit nga may moom. waaw maa ngi crédit. waaw koo bëgg woon noonu. non mooy sama système bi dama dem France may mun a. waaw may. waaw copine am bi Daaro bi mu fi bàyyi. moom laay woo sama téléphone mais nanguwuma jël quoi. voilà am ko woo fii. ok merci. allo waa Daaro man laa Mbay wuyu ma yow Daaro lan moo tax Daaro gis nga li ma la doon wax maa ngi wax ak moom muy coupé. yow xaaral allo mamage yow am na yoo xamante ni xoolal waroo ko sax jéem a sekk ak man non mais déglu ma rek yow même bu fekkente ni Daaro dafa am yu muy def yow waroo ko ci topp non mais si parce que yow maa ngi lay woo mënu ma la jot di woo Daaro téléphone am di sonné du ma jël mais naka ngeen di toxoo man mënu ma ko yëg ba pare ma lay woo sa téléphone di jot boîte vocale Daaro ma koy woo du ma ko jot. non mais am na loo xam ne dafa rafetul rek te yow maag yow am na yoo xamante ni bëgguma fa yegg ak yow quoi bëgguma ñuy dugg ci affaire benk ñeng waaw baax na waaw wuy ma yoroo numéro Garmi fële France yoroo ko waaw baax na léegi yéen fan ngeen dëkk non wax ma rek fan ngeen dëkk xam naa Baobab bu baax waaw ok yow léegi xam nga lan nga may dimbale nga si dimbali ma nga jël sa téléphone téye ko bu ma ñëwee ba ci bunt bi dinaa la woo yow nga tijjëm ok da ngay waaru quoi xam nga li moo yàq temps bi téléphone da lay indil possibilité ngay waaw ba léegi ëpp ñu ma pexe merci waay copain muy ma léegi xaaral maa ngi ñëw léegi xam la la ba ngeen xam ko man duma seen ngaaka xam ngeen fi Garmi nekk te yéen a koy dégg looy wax ni yow mais lan lay wax la ne déggu leen Garmi yoroo benn coordonnée Garmi nga bëgg a wax damaa xam fu may mën a nekk xaw ma fu may mën a nekk su ma xamoon fu may mën a nekk kay ma wax la ko xaw ma fu mu nekk mënoo fi nekk di ma wax xamoo dara ci Garmi loolu man mënuma ko gëm war nga maa mën a gëm de mag mu toll ni yow wax la que ne ko sa tubay julliwul ah kon jàppal fi nga jàpp kon c'est sûr que ni yow amoo benn coordonnée Garmi aw ma benn coordonnée ok du dara c'est juste que dama bëgg sax nga defal ma ñaan parce que dafa am lu may dijjanti dama war a voyager dugal naa sama visa ba léegi mu génn foo jëm dama war dem France c'est juste que bëggoon coordonnées nga xamante ni bu ma wàccee France dinaa mën a am ku ma jël si loolu rek la xam nga kañ laa gëj a dégg may mun a ñaari weer ci gannaaw laa gëj a dégganteeg moom kon yow daal da nga toog comme figurant rek ci kër gi gis nga ko de mais danaa la trop xamoo sax ni ma la jëppee mais heure bu jot duma la ko wax xam naa li may def cellule bi laa naan tànjet def ko cellule benn caabi dootoo ko defati. xoolal j'en ai assez boo dee yàlla dawale
Dagana lan la maa jàmm. benn problème la am mooy numéro Garmi laa bëgg. non Armé Garmi liggéey na la dalaa yàq yow mënoo génn sa làmmañ ci Garmi. Aliou Mbaye ñu ngi ci yeneen xay dafa. waxuma loolu dama ne am nga ay coordonnées wala amuma ko man Garmi fàtte naa ko supprimer naa ko ci sama vie. ok Garmi benn moment la bu doon dund man ak moom ubbi entreprise géré ko entreprise ba tëj na ma créé beneen entreprise xanaa ay wax day jeex li da laa wax ba leneen ñëw ma xool li ma ci wax. noo créé entreprise. man xale état bii man xale bureau bii lii da laa def Aliou Mbaye man promotion la woon damaa jeex ñu ngi may xëccoo pour man rek xaas kenn liggéeyatu ko danga koy lijjanti maa ngi nii de li sàcc di bañ dëmm di ko bañ ñoo xool di ko bañ maa ngi nii kuy làqatu di ko wax etee sa loxo ma expliqué nga Garmi entreprise ba mu yoroon sama boso ko dàq dama koo créé kii ko maa sa jugal dem jugal may ñu dañuy waxtaan en privé nice yow sax xam nga lépp yaay démb yaay tey xam nga lépp damaa ubbi entreprise maman Aïssa mii laa defoon mu nekk sëriñ bi ma di ko arrangé tuddee ko mère boole jël Adja Fall def ko muy seetkat Adja toog di seet 10 000 francs démb heure bi ñu rang fii boolake ba indone yaa ngi dégg ñu jékki-jékki rek déconné trahir ma fi dañuy bàyyi da takk tiire bàyyi mënulu ma leen dara comme bàyyi nag du tere damay continuer léegi nag ci laa la xool nii bi ma ñëwee sax ci laa am inspiré bi sa façon ronron wu kanam sa ñaari sikkim sa bët yi mel ni looy Aliou Mbaye boo solee 3 pièces ay jooy rekk la da ngay nuru sëriñ nga toog fii ci biir jël ma ay sax man ma jël rôru Adja Fall seet dan la bët dina baane sa digganteeg kii sa bopp bi dafa ubbi ràpp mbégum kanam tëni ji wasaana. xoolal Aliou Mbaye xam nga lu ma la yëgal bul dugg ci gaam yi mu lay dugal démb xam nga noonu def indi fi as ndaw si xam naa jëkkëram Mouhamed Ndaw la tudd Mbuur la dëkk magam ju góor procureur la de la république yaa ngi may dégg la ndaw si nag man xàmmee naa ko mais xàmmeewuma gis nga buñ la dugalee ci gaam yi xoolal yaa ciy des mën na xoolal outside naa bu yàgg ci problème yooyu. bu am dara looy xalaat. Aliou Mbaye taxal ma expliqué la. entreprise bi dañuy fayaat. bu may expliqué par journée laa lay fay biñ leex mën naa lay fay journée lii. baax na teel sa journée. te yow da nga yaakaar ne man dama boole ñàkk ak ñàkki xanaa sa yooyu bu ko waxati di ko jëmale ci man dégg xam nga yow pen bi la war a mën a fekk ci lii xam nga ko pen bi lay fekk ci lii xam nga ko. pen la. kii boo ko defee ci kaso bi ngay dee. Aliou Mbaye tous di laal bant. dama ni tous di bois tous li ngay def ko gën. dimbali ma rek. Aliou Mbaye yoroo foofu dara damaa bëgg a dem marché togg añ. yéen koy demagu leen marché ba tey. déedéet. société bu bees waroon naa mën a xëy fa da ngeen dem marché. daal doo ma ci tegal 3000. mën a togg ma xam. 3000 bu dee man de doo togg man rek ak 3000 ñaar dërëm doo ko laal bu dee man doo def bii doo wan yow. xanaa doo ci lekk. lekk la mbaxal day réyal biir pour man ak mbaxal man de bu ma génnee fii léegi lekk sama dibi bu tàng mbaa ma woo cag-cag mu livré ma mis wi xanaa neex sama entreprise bi ku ci bokk dootoo lekk wala déggoo ma da ngeen ciy bokk participer di dund wala ngeen di xiif waaw. alal ji nga yor de alali bonjour la orowaar a ko yóbbu. waaw ban egg ci olofaar ban egg. maa ngi dem fii di ñëw. moom sax damay demaale xool lu ma mën a togg ci ñeenti téeméer. kii jaar ñu mel ni ñu wéer da ngeen a jaaxle xaalis say ubbi porte yi ba bëggoo leen a liggéey lu bon ngeen bëgg war leen di fanawaa man de duma jël ku bon. rafet bi naa def yaa ngi jàpp say say macha allah jox ma li nga ñëwaat fenn alaaji rafet ñun de namoon nañ la wax dëgg yàlla namoon nañ lool de foo nekkoon woo naa la ba soom di jot waat fa alaaji bi ngay tukki de mënoon ngaa tàggoo ndax dëgg neexul mais ay xar sax ku leen yeew ci gétt di nga leen jox ngooñ mbaa ñu mbee nga teg ñu ci kër gi donc teg noonu kase lekk ñu naan ni alaaji rafet loo rafetul te yow yaa ni ma woon bi keroog bi nga ñu fi tegee ci ëllëg si nga ne di nga fi xëy jaar nii ma dinaa jaar ci maa ay sa jaar nga fi. Moussa ñëw fi. Moussa ma. Moussa. gis yu kenn
lekkuñu nag bu ma la waxee dëgg rek ñaari fanu yàlla yoo xam ne ni dugub dugul suñu gémmiñ xiif gu métti maman ay saa nga ca biir ne butit bu ndaw bi du lekk bu mag bi te moom xam nga ne amul yàpp amul deret suux moom naada ma ne damaa xiif Alaaji Rafet bay lox yàlla kay la indi moom boo yeexoon ñu faatu ca yàlla jërëjëf rafet bi moom yàgg nga ma koo jox merci beaucoup bari na maa nii la kay ragal waa maa ngi koy dégg sànq rek ñu ngi wax WhatsApp message WhatsApp vocal waaw mu naan ma rafetati daal laa na ma ana Alaaji Rafet ana Alaaji leneen la ci dàq mooy mu ngi ci yoon maa la ko wax léegi nag ci loolu laa ne woon naa sàcc wax la ndax yow damaa séddoog yow Alaaji Rafet fii nga ñu teg tegaabulul de ñu ngi ci ay coono de C'est bon, c'est là. Merci. Alors, je vous dois combien? 5 minutes. 5 minutes, très bien. Merci beaucoup. Mais pardon, madame. Oui? Tu te trompes, non? 2. Cet appartement-là, cette femme-là, Oui. c'est Marabout Serka. Ici? Ici, Un marabout. Marabout Serka. On est venu hier. Vous êtes venu ici hier? Mais Très bien. Merci. dama ko doon teg dama ko xool fii xam naa fi quoi ñëw naa fi démb. ko fi xam yow. loo ma xamal. démb ñëw ma fi nga jaay ma ticket. kan moo la jaay ticket doo ay wax dëgg. mais bi seet fii ci biir. seet la ñun dañoo nekk est-ce que wala ñu jaay ticket. waaye doxal fooy waaye ñeme ni ko réer ni mu ma demal dem jaay ticket. Au revoir monsieur. yow ma kon indi ko may ma day ñu jaay. bu may mën a ñëw yow doo fi toog fukki at yàlla nga nekk Europe changé woo quoi fii. Monsieur Rafet, ça va? Vous allez bien? Très bu bien. ma sa yàpp la yaram laa bu ma sa yàpp yaram laa. Ça fait un moment là. Alors Daro, ça va, tu vas bien? T'as pas trop changé, on et dirait. oui bu laal sama bopp de bu ma laal. Alors dis-moi, on m'a dit que... bu ma laal de bu ma laal ne me poussez pas. On m'a dit qu'on vous a expulsé de l'appartement, qu'est-ce qui s'est passé? comme lu sa yoon sopp rek. Eh oh, je te parle là. Daro pourquoi vous êtes man nag dañoo génne fay ñu génne ñu. du nettali ko nga renseigné nga ba nettali la ba tàngal la meew ba nettali li fi xew le danoo fay location ñu génne ñu une foutée d'or. D'accord. Alors moi mon problème c'est que comment est-ce qu'on vous expulse de l'appartement parce que vous ne payez pas le loyer alors que Maïmouna elle a envoyé 1 million à Oumi Diagne. Maïmouna il a envoyé kan. Je sais pas, il y a peut-être quelques jours elle a envoyé 1 million à Oumi Diagne. bu jëm Maïmouna mi lu ko dal Maïmouna bu jiyaama ko li yàq wala dafa dëgg liggéey jàmm kañ la dofee dof gu toll ni yar Oumi Diagne xam kuy Oumi Diagne muy jël 1 million di ko envoyé Oumi Diagne. Ah, c'est moi qui ai fait l'envoi à Oumi Diagne directement. c'est toi qui as fait l'envoi. yaa ko manigancé yow yaa ko envoyé noonu lay mën a demee. waaw ndax yow wéroo bu baax moo tax yow yaa ko Oumi Diagne c'est toi et Oumi Diagne il a même chose de cerveau moo tax nga mais dootoo ko defati. Cerveau, c'est pas tout. maman Aïssa Sane. kaay léegi coono jeex 1 million nga 1 million bi demee noonu. depuis quand. Ça va maintenant, je viens d'arriver. Alaaji na nga def gis naa Alaaji. maman Aïssa yaa ma sant bi de toogal na la toogal damaa jombi kii li muy expliqué léegi nii yéen nga ni may mun a daa yónnee Oumi Diagne 1 million. 1 million francs pour ñu fay location ngeen téye ko ñuy xoole ba ngeen nañ. man mii. waaw man Dorobe Ali Ndiaye mi Daaro xam nga ma may jël alali jàmbur. maman Aïssa Dorobe Ali Diop laa ci yemale. loolu lépp sama yoon nekk ci na xaas bi leer laa la wax nan ko leeral xam nga yow sa digganteeg may mun a fi mu la tegoon su yónnee Oumi Diagne ça veut dire que am nga loo ci jot a xam ndax yaa ngi ni yokk sa teen nii ba mu baax 1 million yi fu mu dugg xam nga ko maman Aïssa dofoo dofuma naan di teg laa xamante nañu génneel 1 million yi wax ma fi mu dugg. xam nga lu ma la yëgal du ma sa morom Daaro toppee nga ma luuma jaww bi ba puut kon na fata 1 million. maman Aïssa bis bi may génne Oumi Diagne kan moo taxaw yow yaa taxaw ni ma génne ko may négocier naa ko bàyyi mu toog ba may mun a ñëw nga ne ma génne ko ci biti di forcer génne bi kon ci moment boobu la xaas bi dugg nga
nga bañoon dil bi tàkk nga dàqalu Oumy Diagne. billaahi maman Aïssa 1 million yi dina génn ci nii wala ci nari waaw su dul loolu dinaa jëli Oumy Diagne dinaa jëli Oumy te yow li la may saas mooy kilifa gii toog mais Alaaji Rafet génn na mooy 1 million yi génnewu la wala ma jàpp sa loxo ñu waaxu ba kër Oumy Diagne génn ko ma boole leen neen rat ci kaso bi maa leen gën a bànn. Mamito. Oui. Ana Maïmouna. Qui ça même là? Elle est rentrée. bul dem rek. Si, si, elle est rentrée, ça fait 3 mois. lan raataata dong bàyyi wax mooy mu rëy. léegi nga fi toj dëkk beeg 1 million nettali fi fen fi say fen yi tooy xepp bàyyi waxu mooy mun a de. Maïmouna Paris ou Sénégal. Mais nous, on comprend jamais ce qu'il dit. Qu'est-ce qu'il day foo rek ne kon mu ngi pare mu ngi pare nëpp nëppalal waxati. Maïmouna Paris ou Sénégal. Paris, ah, même non, elle est rentrée. Et quoi? Elle est rentrée la kaw. Elle est rentrée à Dakar, ça fait 3 mois qu'elle est rentrée au bled. Mamito kon yow may mun a daal mu ngi Sénégal 3 mois. maa ngi doog a comprendre man maa tekkiwul dara ci seen biir man daal ngeen di tourner autour du pot may maa Aïssa Oumy Diagne yéen ñett ñëpp ngeen xam may mun a di jokkalanteeg yéen ngeen di jël 1 million di lekk di manigancé di ma përiyee. ma comprendre na daal yow daal lii rek la daal. nii rek ca la. daal yow daal ay xeetu dóor yu nekk daal nga bëgg ma kaa teg rek daal doy na waar lool te daal man sax ndax neexoon ma ne waaye kër gi dama ko soxla feeg ñaari fan. nga ne. feeg ñaari fan dama am gan yu ñëw. Alaaji Rafet taxaw na expliqué. te waa koñ ba nee nañ tamit wax. Alaaji Rafet may mun a mu ngi ñibbi si wax naan WhatsApp léegi ñi ñooy nettali kii mooy fenkat dafay bëgg a jaxase. jaru ko kii dañ ko yónni ci ñun pour mu jaxase man du ma ci leen taxaw na feeg expliqué. ñaari fan daal ñun da ngeen génn. Alaaji bu def loolu boo defee loolu lan lay ñaan Alaaji Rafet Mamito wax la kii bu ñu koy nekk yow da ngay dem da nga koy topp di amoo foo ne Alaaji Rafet ñun kër gi lan yaakaar ginnaaw yàlla def nga lu baax bu ko yàq yow tamit kii day wax rek Alaaji Rafet d'accord ñoo far lu baax dañ koy bokk ok. Daaro mbaa li ngay manigancé dina dem. tous di bois maman Aïssa yii bu ma tataf indi nga lépp dikk na yéen a maman Aïssa bi mais pour kër gi moo gisul fii ni mu calmé fii amul nag en fait pas amul benn problème. ñaari junni lay seete maa ko moom. tikke yi dañ koy seddoo soo bëggee ñu def soo bëggul bàyyi naa dégg. duma dem police nag ñu téye ma fa teg ma ci 6 ba ma soppaliku fa tey ñaq wër ma ñu naan ma waxal may wokkatu. man maa fi passé la journée démb ak barki démb yëpp ba démb bi may ñibbi sax dagg naa ticket. c'est vrai nga ne tey su ma ñëwee man maay njëkk a dugg. dëgg la mais ticket bi moom périmé na xaaral ma ñu de. périmé.